man bu doon ma may joxe king bi roi bi dip la koy jox wa dip dafa mën bind boy xol ci ay som rek lim fay wax moy lolu tarka la ga bien rappeur yi mën nañu rap ay ñam ngaka wan j mais instant yi ni dipotek tank fokk ñu nangul ko lolu wa bo xolé lolu da ngay xol ki album la génné certes album bi amna ci ay son yu nice king baba bi ak moy ki bu nekké prison son bobu man son bobu wa daf may danel mais deep musiba la indi 24 heures mu am 1000 vues kon xam nga ni moy lol fokk ñu nangul ku yalla tatchul quoi waaw hay ni deep la ki quoi ya merci beaucoup mais sama rap sa bi xam nga rap mom non lay doxé quoi bu mouvementé xam nga ñuy xëccio ay king lool mom day bax mais man bon luma gis bu ñu né ñu nekk ci kanam mu nañ né ngaaka ak dip mais pour le moment ngaaka mu ngi bomba man lool la gis mais lepp ben la quoi mais li faut mu am ci rap quoi li moy doxal rap mais ngaaka mom mu ngi yëngal quoi waaw mais man pour man dal mok dip la quoi waaw lepp ben la instant nak lan lañu wara xëccio jenn international quoi bo mo solo ya jëf ngeen dan li nga wax ni amna quoi hip hop bi bo gisee mu mouvement mais amé tam ben nit la il se comprendre nga parce que gaay tay ñu ngi bëgg tëgëlé ay ngaaku lu mu defa mo leen je ngaaka génné na albumam il se comprendre nga affaire bi daw ben 1 mois après ça ak lu tek il se comprendre nga dib ñew door ben vidéo am rek ben son dekk bi yëpp diko lëmbé il se comprendre nga fa ngay xamé ni manam dip ay sain wax deug yalla bay buñu tégué rap gal sen rek wax deug yalla dip mo tek tank moy crone bi moy yor crone bi wax deug yalla mom ay sain ni dip moy toxiseus bi bay té ku koy yëkëti liggé bu lèr rek billahi té ko nit des fois dang koy nangul lén loko bañ dang ko wara nangul il se comprendre nga dip lu mu am ni du dara liggé moko ko may deug la nga ko mu ngi tek lu nice il se comprendre nga mais bu mu forcer lepp lo gis rek ndank la mais ay sain mom wax deug yalla dip mo te gem bi bay wax deug yalla gal sain si ce que je vis c'est dip il sera couronné parce que il a beaucoup de talent et puis la manière dont je l'ai vu chanter bon moi ça m'a plu quoi de dip la manière dont il chante et puis la manière dont dip chante ngaka chante du moins c'est pas la même chose quoi il y a une très grande différence. Le style de rap, la manière dont Deep chante, il rappe du... comment dire, il chante du rap engagé, vrai, vrai engagé. Et puis, Deep, n'importe quelle mélodie que tu lui donnes aussi, il va chanter là-dessus, par rapport à Ngaka. Oui, instant, il y a un hip-hop qui est mouvementé, aujourd'hui, moi, je vais le couronner, Ngaka l'a couronné, quoi. Pourquoi? Parce que le boy, aujourd'hui, newon na fele ne le ci mbam ba tay ji ni mu gëna xam nga ñepp ñoo tek album bu nice xam nga son yëpp dafa teggu mu leer nañ waji nak mu nañ ko ki ñepp di nan mom moy favori mais man par rapport ak luma gis tay ji ni ci ngaka non rabam man daf ma faj daf ma neex c'est un comprendre tay ji mo daan jox couronne bi tay ji ni man ngaka lay couronné quoi waaw mom mérité na tay ji ni xam nga hip hop gal sen bi mu yëkëti ko ndaté tay ji ni ngaka international bi sa mu fay combattre quoi jaanté kat la tay ji ni xam nga ni buñ ko mëne corone gaane hip hop gal sen bi fi ni ñu joko king bi non dina ko téggé ci épaule xam nga dox ak mom té na sigir réew mi ah pour man nak clip bobu nonu fuma ko xaré la gënut sincèrement parlé ndaté son bi mako dégluwat si man fofu non waxu fa dara quoi amul dara lo xamné c'est exceptionnel lo xamné tay ji ni fagn na ma ci son bi dip buma dal di faj moy dip 15e mais tay ji ngaka man mokay déglu ngaka dam koy xolé comme sama bop ngaka mokay déglu ngaka day job boy bi dafa gëm wo hat quoi nday son mi yépp king baba bi mi ngi faj djel bi mi ngi faj son mi yépp tay ji ni boko déglué tay ji ni nga xamné ngaka tay ji ni moy lolo té duga na cameroun di toj cameroun nga xamné boy bi tay ji ni benn force buñ koy ko joxé seulement boy bi day na dem boy bu dem lay doon
Ouais, album bi nak album bi dafa riche donc du ben son mo koy fay album bi dafa riche torop album nak yaga nako def ay gaay yu beure lyrical bi ni sama way tay ji ni def nako ko mais tay ji ni munul ben son munul fay album musibo bi lutax mu am million de vues yuñ ko ki non parce que gaay lañ dandi xaar waji lan la meuna genné mu ñew talal ñu suñu dekk bi tay ji ni keurign dafa jar wa mbokk peul yi mom xamna ni condamn nañ ci côté bobu non lepp lañu ay matalako jëndé lena lu exceptionnel mo fa am moy lan Michael Jackson bu mu tapandor moy nawam bi tayji ni amul lo xamne tayji ni def nako fa lo xamne tayji ni man gondinama quoi son bi amul dara lo xamne tay gondinama par rapport ak album ngaka bi dafa tocc album bi ça m'a plu quoi secret 7 bobu dafa ça m'a plu quoi merci non son bi publicité la publicité Pepsi mais waaw gaay tam dañu xamne nit ki bo nekké ci contrat tamit ak ci qui inscrit qui bu mu munti don entreprise bu mu munti don tayji ni mais sen produit nang koy jallale parce que dañ na fay sen xaliss tayji ni espoir bobu non ngaka mom mi ngi doxé ak ki yom propre moyen mais bu amone lol non tayji ni ngaka fenen nga koy dogué fudul Sénégal fi ni drapeau bi fu mu dem lay téwal da ngay xol bu génné drapeau Sénégal bi lay mbubo lay mouro wa moy représent bi rek force à toi frère ngaka merci.